dikkati na ndax élection présidentielle dina am lii mooy laaj wi Tribune yéene kaay naan kon maa yey samp laaj kay samedi gii ñu ne 0 heure la campagne électorale bi di door te waxtu wi mani la ña ngay ubbi ab l'enquête jëmale ko ci juge yi nga xam ne ñoo ne Karim Meïssa Wade mënta bokk ci les élections critique yéene kaay naan kon te juge yi nga xam ne ñoom la ñuy tuumaal ñoom ci boppam ñoo war a joxe résultat keroog ba nga xam ne élection nañu ba nuppi Tribune yéene kaay naan kon moo taxit laaj samp na ma ne la ndax élection présidentielle dina am bés bi le jour naan kon ay baat daal mi ngi wax waxi report ay baata ngi naan ci suuf dàq élection en tout cas wallu ak bennoo ni ñu jubóowe temps yi tey na xel seen ànd bi mani la laf ca xam nga sab tuba yu noonu soo fekkee sab soppe daal di koy sol bu yeboo sab xel teey Tribune yéene kaay naan man lii nag moo dal waa Yewwi Askan Wi nee ñu bureau boobee nga xam ni boole woon nañ leen ci bokkuñu réew mi quotidien naan kon terewul assemblée nationale nee nañu waaw nañu taxawal commission d'enquête parlementaire bi le quotidien mel nu ku naan kon Karim yow bëggal rek yaa nga ca doowaa waaye bëggal ci réewum Sénégal mu daal di am moom Karim bëgg na commission d'enquête parlementaire taxaw fi mu ne nag geneen bëgg-bëgg la doomu Abdoulaye Wade ji bëgg daal nee na élection présidentielle yi ci réew mi nañ ko dàq ba jëmi jamono Sud Quotidien naan kon en tout cas la mu bëggoon am na ko moom Karim Meïssa Wade téeméer ak ñaar fukki député daal dina ñuy wote daal dina nañu taxawal ab commission d'enquête parlementaire ñaar fukk ak ñeent daal dina àndunu ca amul ku bank yoxo ñëpp wote ñii wii ñii non Le Soleil naan kon lan moo tax ñu ëpp ca Benno Bokk Yaakaar dem jàppale ji Karim Meïssa Wade te Karim Meïssa Wade moomee kàddoom moom moo di nañu dàq élection yi moom Yewwi Askan Wi ne dàquñu tey dàquñu ëllëg diggante Thierno Alassane Sall ak Parti démocratique sénégalais daal di xajam ba maa day taali Tribune yéene kaay nan ko déet démb kay Mame Diarra Fam ko ketam la simi façon ko yéene ŋàdd Thierno Alassane Sall wara sardi yekk Thierno Alassane Sall keteme assemblée nationale jax laas naan kon lu mu jax-jax bu leen fàtte ni ñoom assemblée nationale googee ña nga daw nag di dàqi sept sages yi moom Benno ak Wallu ak génn parti ci taxawu daal di ànd ci taxaw commission d'enquête bi Guy Marius Sagna ne président Macky Sall benn bëgg-bëgg la am moom moo di dàq élection yi laas naan man en tout cas ni ki démb tuuti lambaay ñaaw ci Thierno Alassane Sall moom Thierno ne plainte lay jël jabb ko képp koo xam ne dal nga sama kaw ni ki démb ci assemblée nationale L'Info yéene kaay naan kon Benno Bokk Yaakaar ak Parti démocratique sénégalais daal dinañuy defub say ni ki démb fitnaal assemblée nationale Lamine Thiam ne la ñu bëggoon am nañ ko te suñu bëgg-bëgg gii mënees na ci dut baaraam conseil constitutionnel mani la mu sempee Karim Meïssa Wade ci élection présidentielle bi du droit te daañu fexe ba wan leen niit lii du droit moom Seydou Diouf ne la Parti démocratique sénégalais def yoon la jaar te ñu nit dañoo bëgg mbir mi leer lan mooy problème bi Ayib dafe naan kon problème bi mooy mode fast track ngeen daal di jëfee te faralu leen ko di ko jëfee daal luñ leen tegal ci table bi ngir commission ngeen dàq géej te bu ñu xoolee mani la lan moo waral taxaw commission bi ay ree sax day jàpp nit ñi ndax bu tayee ngeen wax lii bu subaa ngeen wax lee 24 heures yéen kaay naan kon mani la mbir mi ci boppam moo tàmbalee tey xel moom président Macky Sall keroog ba nga xam ne opposition bi dem na wax ak moom ne ko Sall dañoo bëgg nga wax ci conseil constitutionnel ak na mu dàqee yenn ciy candidat président Macky Sall ci boppam moo bindu bataaxal ne conseil constitutionnel lu mu jëfee man Sall mënuma ci dara tey jii nag ñu bëgg a tuumaal Amadou Ba laaj ba moom moo di Amadou Ba mi nga xam ne nee ñu dafa ger yenn ci ay juge bu doon am na boobu la dogal lan moo tax la mu dugaloon ngir ñu naj Bassirou Diomaye Faye waaye it ñu naj Cheikh Tidiane Dièye Diallo critique yéen kaay naan kon en tout cas ak lu mën a am fi mu ne moom élection yi saboté nañ ko ba nuppi nañ ko nangu ndax nag juge yi nga xam ne tuumaal nañ leen fii ak élection bi di ñëw mani la amuñuy pexe ngir setal seen bopp te juge yi nga xam ne tuumaal nañu leen it bés bu élection amee ba nuppi ñoom ñooy joxe résultat yi te ku mu neex taxaw ne juge yi duñu joxe ay résultat lu ca waay mën xam nga lan la bu ñaawee daal ñaaw na ba nuppi nañ ko wax le Témoin yéen kaay naan kon en tout cas assemblée nationale daal dinay déclarer guerre conseil constitutionnel majorité bi nag daal di xaajaloo ñenn ñi naan nañu dàq élection présidentielle bi ñeneen ñi naan élection moom dem ca par force la moom Karim Meïssa Wade di tëb di sara xolle ak di ndaga te naan la ma bëggoon am naa ko mooy commission bi taxaw dàq élection moo ci des l'enquête quotidien naan kon fi mu ne assemblée nationale ci boppam moo jaxasoo assemblée boo xam ne na mu taxawee woon te ndorteel ga mu jéewu ko ndax PDS ak Benno Bokk Yaakaar ñi fi amoon ay problème doon nañu ay xarit lënkoonte mbagg taxaw ak pur ñàkk ragal wax fu nu féete ndax nag bëgg nañ ëllëg bu lépp leeree ñu rogo jeeru daal di lonk Parti démocratique sénégalais seen mbagg Walf Quotidien naan kon fi mu ne ñu ngay souhaité théâtre ci assemblée nationale ci réew mi Tribune yéen kaay naan kon fii la réew mi tollu de fi mu ne nag Bougane Gueye Dany mbaadu nag mooy faiseur de roi ci réew mi moom jiital gëm sa bopp day bokkul ci élection présidentielle yi waaye fu ne waaye nga fay bàyyeekoo ngir dagat ak baatam waaye itam tey ci loxoom naan kon Gueye àndal ak ñun ñu daal di ñaabari daal di siq élection présidentielle bi Gueye kaay bootu si ñu daal di ànd ak yow ngir daal di am ndam yéen kaay bi naan man gannaaw Diomaye ak Pastef yi nga xam ni demoon nañ seeti ko ngir Bougane Gueye Dany ñëw ànd ak ñoom ci élection présidentielle bi Tribune yéen kaay naan man Aliou Mamadou Diabou Pur moom it daal dinay dem seeti ni ki démb njiital gëm sa bopp Pape Djibril Fall daal dinay dem seeti ni ki démb njiital gëm sa bopp Anta Babacar Ngom ni ki démb bi daal dinay dem seeti njiital gëm sa bopp ñoom ñëpp nag benn mbébét lan ca am moom moo di daal dina Bougane Gueye Dany ñëwal jàppale ñu ci élection présidentielle bii ngir ñu ànd am ndam moom Bougane naan leen tempo rek samedi gii laa fas yéene wax fa ma féete fas yéene wax na kan laay àndal ci élection présidentielle bi Vox Populi naan man yi la élection daal xel daf caa teey ñeenti fan moom moo des ñu ubbi campagne bi laaj ba dëgg-dëgg du koy àndal koo dul àndal laaj ba mooy ndax élection présidentielle dina am élection yoo xam ne lépp jaxasoo moom Bassirou Diomaye
Diomaye Faye mi nga xam ne candidat la sax nee nañ ko yow doo génn kaso dem campagne yi Tribune yéene kaay naan maan fi mu ne nag coow laa nga ci Omar Maham Diallo ndax nag moom ci boppam mooy dëkk président Macky Sall keroog ba nga xam ne gaa yi recalé dem nañu seeti président Macky Sall moom Sall daf ne leen woon na Bassirou def demande de liberté provisoire su koy def di am bàyyib nëgandiku Bassirou Diomaye Faye ma ne la loolee la daal di def sàkku bàyyib nëgandiku ndax mënta nekk kaso nag ay maasam nekk ci biti di campagne moom Bassirou du mën génn wax waaye doyen des juges Maham Diallo daf ne ko kaso ngay des faxas genn wet nag nar a am ci les élections présidentielles yéene kaay bi tontu boppam naan kon bu dee dina am taxas féete benn wet moo ca daal di am ndax nag ñii mënuñoo nekk ci biti am temps d'antenne ak dem ci askan wi di jaxasoog ñoom di campagne Bassirou Diomaye Faye mi candidat ni ñoom war a toog ci biir kaso bee amul sañ-sañu wax su dee lii mës na am ci Sénégal laaja ngoog l'observateur naan kon en tout cas candidat yi bari na ñaar fukk xaalis wa ca war a dem bari na ku nekk ma ne la ñaari milliards war nga koo soxla ngir am campagne bu baax le quotidien naan maan booba laataa ñuy door gile campagne moom Serigne Boub day Serigne daara yi ña ngi koy tàccu naan kon yaay suñu candidat ci l'élection présidentielle ñoom Serigne daara yooyee fekk Serigne Boub naan kon kaay suñun nga bokk suñuy wër candidat boo xam ne mooy suñu bos yor profil bu baax bi yow a Serigne ndax Serigne daara bu jëfee ni nga jëfee ba yegsi fi nga yegsi jar naa jox réew mi Tribune yéene kaay naan kon ban réew ban élection ban processus lii de boo moytu dañ koy màbbal ni bâtiment bu yanq tàmbali waat nag tabax gi à zéro yéene kaayub des médias bi naan waaye lu mën a am bu leen fàtte scandale yi nga xam ne jaar na ci réew mi ñu daal di koy fàttelu kenn waxatu ci nag tey jii nag ña ngay taxawal ab commission d'enquête parlementaire waaye bu leen fàtte ni bari na ci yoo xam ne waroon nañ ko taxawal fast track fond force covid 19 yi nga xam ne lopp junni ci ay milliards daal di nañ ko ni France daal di lekk Cour des comptes ay rapport am 2018 rapport 2019 ba 2020 ay ministre yoo xam ne tuumaal nañ leen ci réew mi France daal di xidéem ay directeurs généraux ñu tuumaal leen France daal di xidéem ay DAGE ñu tuumaal leen France daal di xidéem scandale bu université Assane Seck bu Ziguinchor anamu France Turbine naan man tës baa ngi juróom benn xale taaliba yoo xam ne ñi ngi am diggante juróom ñett jàpp fukki at ak benn seen sëriñ daara laaj leen versement lu toll ci fanweer ak juróom xale yi amuñu ko daf leen a dóor torturer leen dóor ba xale yi boo gisee seen dagg-dagg yi sa yaram daal di daw ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yandoog jàmm